yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax nañu moom yonent bi xadis boo xamante ne xadis bu neex la ci képp kuñ ko waxoon. dafay wax ak cousin wam di Jaabir ibnu Abi Talibin radiyallahu anhu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Jaabir ashbahta xalqi wa xuluqi. nee nañ sax Jaabir da doon jël way jooju wax jooju noonu di ko def ko way di tëb ashbahta xalqi wa xuluqi ashbahta xalqi wa xuluqi ndax wax ci ni mu neexee yonent bi dafa xool Jaabir ne ko Jaabir dangaa nduroog man ci jëmm nduroog man ci jikko. laa ilaha illa allah. xoole yonent bi ak mataayam lii sayyidatuna Aïcha woyoon ci woyu xasaani wa ajmalu minka lam tara qattu ayni wa axsanu minka lam talidi nisaau xuliqta mubarra'an an kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama tashaau. mu ne yow yonent bi ku taaru ba mel ni yow mosuma ko gis. yonent bi dafa rafetoon buñ lay melal ni meloon yéen yi dafa sëkkoon waaye ñuul ba pare tolloo comme lu ñu rëdd ci crayon ba pare ni muy sëkk-sëkk duggalantewul da ngay gis karaw yi bët yi yaatu woon li ciy weex weex tàll li ciy ñuul ñuul kuk bakkan bi tàppandaarut bakkan bu yam bu normal la yoroon tuñ yi macha allah bëñ yi sikkim bi yonent bi dafa rafetoon moo doon jëmmi rafet. moo tax benn woykat ne woon ushahiduhu wa usrifu fi hawaahu ka anna allaha lam yaxluq siwaahu wa ayni in ra'at wajhan jamila fa inni duuna ma waayin araahu. mu ne damay bëgg yonent bi di xaabaabal sax ci mbëgg ko parce que dafa mel ni yàlla sàkkul sax ku dut moom ku ma war a bëgg. mu ne sama bët bis bu demee ba gis kanam gu rafet xamal ne ba ma koy gis ànduma ak sama sago waaye su ma ànd ak sama sago moom mënu maa gis ku dut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baay Ñas radiyallahu anhu waxoon na ci ba muy woy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn qasida mu ne li anna jamalan fi lwujudi bi asrihi ida dahara almahbubu fi lxiini yankatim. waaye mu ne taar lu mu rafet-rafet ba nga koy coow bis bu taaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fëllee rek loolu nekkat lu ñaaw. kon nag yonent bi ci màggaayam googu ci rafetaayam boobu nga xam ne sayyidatuna Aïcha dem na bay wax ne bët musta gis ku mel ni yow jigéen musta jur ku rafetee ni yow. mu ne yonent bi dañ laa sàkk nga mucc ci ay wàññeeku ci ay ayiba ba mu mel ni yow yàlla da laa sàkk ni mu la neexee yow. kooku mooy taxaw di wax Jaabir ashbahta xalqi wa xuluqi. nduru ngaak sama jëmm nduru ngaak sama jikko. xëy na jëmm ji mënuñoo nduroog yonent bi moo ñu du course sax kenn du comparé ak moom waaye jikko bi yàlla ñu ko yàlla may te lu mën a nekk la yàlla ñu yàlla may ñu jikkowoo jikkoy sang boobu noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla ñu ko yàlla defal bi jaahi rasulillah. yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a jàng en ligne mën lire alquran xam sa diine ñoo ngi lay invité suñu institut en ligne bii nii boo ñu contacté ci numéro bi affiché dinañ la jox information yi. bu dee itam da nga bëgg internet sa doom wala pendant les vacances nga indi ko pour mu def section vacances bi ba tey mën nga ñoo contacter ci même numéro bi par WhatsApp dinañ la jox information yi jëm ci internet bi ak programme daara vacances bi yëpp. ñoo ngi leen di woo aussi ci liggéeyu daara bi nga xam ne sumbaat nañ ko pour finition yi képp koo xamante ne yor nga loo bëgg a dénk yàlla defal ko yoonu daara ak yoonu alquran mën nga participer ci numéro bii ni affiché par Wave wala Orange Money. yal na yàlla may ñu eggalik ak jàmm yàlla defal ñu fatxu defal ñu tawfiq bi jaahi rasulillah inda allah.